ناصر الهدي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أيها الحضور الكرام، أحيي كلا باسمه وذاته ولقبه بتلك تحية ميمونة مبارك ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبك جلتي yuni bokal diine ji bokk ak ñom bur buñu bind bokk ak ñom yonentu bu yalla yonne ci ñun bokk ak ñom tabarakallahu téré bi yalla wacce ci ñun ñongi sukkandiku ci ñett yi ñi bokk ta mënuñu ko séddo di len nuyu nuyu bi nga xamne mom lañu bu sante ngeen benn ga di jamm digg ba di yermande mujj ga di barke yalla yalla lambu nuko te lambu len ko te lambu ko mbolemi julit way di gel nayo bi di ko tek ci ki nga xamne sunu ko tege ci loxom mu mat ndax matam tabarakallahu di sunu ko wajur tay ndax modi khalifa way di sunu soppe ci bir activity nga xamne jotaay bi ci ndigalam la yoni sa ndaw nak jitu ko fa waya falayam tabarakallahu jox ko ko mu jox ko njabotam soppem di daaira soppe serigne babakar si yi nga xamne ño sabab bis bi wote ko nit ñi dag seen yitte wu yuselen ngir seeni jikko ak ñu sopp su ko defé mom mu partager ko ñi yaatal ko ba mbolem ku tew ci tante bi ak mbolem kuy deglu radio bi ak mbolem fu julli bi nak tabarakallahu di ci khasam borom xam xam yu tew ci jotaay bi ndax innama yakhsha Allahu min ibadihi yalla dafna al ulama kon fu ñu tew jox leen seen wacc way farata la ñu ñi ci xamé wu ñu gën bare ñu ñi ci xamé ñu ñi suko defé lu jaadu rek moy ñu jaar ci turam way suñu ko tege ci loxo serigne cheikh tidiane diouf mané tabarakallahu andak njabotam tew ci bis bi ngir yalla tiofel dana ko jotal tabarakallahu asatiza ak ulama yu tew ci jotaay bi xamna ku gudde waro guddel té ku ci nek ci jotaay bi duñu sekk ak yow lu jaadu won moy fekk la fi ga tok nuyu la waye nuyu bok ñi lek ko ngir jappu ne amna lu ko upp njari muy tem bu ñu wara téré ta tay waye di khasal haydar mi tok suñu wet pet tabarakallah di mat ci ñun di soppé ci ñun di rak ci khalifa bi ses ko rek ci rekul ko wuti ci serigne malik am jabo ga ci hadara ba andak abdul aziz mi ci suñu ginnaw te wara tok ci suñu kanam ak ñom babakar sekka haji kabu ak morjan delegation bi and ak yep waye and ak suñu jatti gele di haji dawda saw ak soxnam soxna aida di len jox sen wati way wa daaira sopp sen babakar ñu ngi len di dey ngeen ñep su ko defé khalifa bi tem bi tay moy tariqa cheikhou tidiane ci alquran tariqa cheikhou tidiane ci sunna sayyidina muhammad ndax nak ciowli bari na legi détermination yi bare na bu ñak ñepp ay talibé cheikh lañ bu ñak mak ñepp ay talibé cheikh lañ ba so bokkan ci benen tariqa bu dul tariqa cheikh sax dang kay ru sawax waye tay bokku ci tariqa cheikh na talibé cheikh la nit ñemetul ko rawati na rew mi ñi nekk di gam bi war nañ yokkat taxaway khalifa bi gam bi da ngay yewu fajar so tombe wul jakk ji di salatu wala nga tombe ñi julli so déggé ba musique la wala sa bu picci té julli ji té daal da dul sunna lu nekk ci dëkk bi ci ay talibé cheikh gox bu né waro na am jakk juy wasifa ndax dem nañ ba gëstu né on de tenir yu nekk ci réew mi manu ñu sécuriser réew mi motax sa yo xey deg ku ñu ray sa yo xey deg ku ñu agresser
batay gatch bu dal gambie yeb njitu rew joge famu joge ak ay ndawam ñew ñu dalal ko ci nek sacc ay bagasam muri tane gambie nga xamne ñun xamne ci dara kuy traverser ba am carte d'identité gambie duñu tey ndax seen jamm dekk bi so dekké senegal sax man nañ la xawa ko ñi mais gambie duñu la tey yebal seen ndaw ñu ñew dalal leen ci hotel jël seeni ordinateur té kuko jël di doomu dekk bi ñak sécurité fa la yam way ñak wazifa ci dekk bi rek moko war innal wazifata lil biladi aasimatu kazaka iqlimha fi kulli buldan rahman ne dekk bo xamne so teddé yewu loy ñëk dégg moy nasibil haqq bil haqq lo ci tek moy talatul haqq bil haqq deg astaghfirullah azim allazi neena ku nek ci jamm nga nek ci jamm ku nekul ci jamm nga nek ci jamm motax senegal dañuy ciow gudde beccet way jamm rek lay mujjé kon ñun ndaw ñu nek ci dekk bi nañu namar suñu pass pass ci bañe dekk mu ñenn ñi gis nga nak diine ji ñepp ko bok ku gëmul tasawuf mu ci dekk ndax ñak nek talibé ci tariqa bu mëna doon téwul la nek julit ñun amne ñeneen ñu ñu xolol ñu ñu jaamar lo ba mu dess julit bi man damay rus sax tok jël radio di dal ci kaw ku ñu tuddé ibad man damay rus lool ndax so leen dañé ci jakka jey dina fay dajé leg leg mo lay jité way kuma amel affaire moy ku bañ cheikhou tidiane ko mom tak ma toj ndax da nga xépp sama kilifa mané nak dina jox tay tok fi ci tante bi ndax yéna ma fi wo khalifa bi yebal ma fi luka dagge ci ba nga solé sa dal dem jappu tariqa cheikh ba kérok ngay dugg bammel lo def ma wax na fu mu teggu ci alquran ak sunna suko tamaye inshallah ndax amna koy genn ci tariqa bi wala tariqa bi nga nek ñaka xam fu mu teunku motax da nga dajé nit mu neul ci bida nga nek rek nga na dafa mel wax na deug de tarilla aya tarilla hadith nga xey baye té pour nga xamné baye nga da ngay dagge sa tuway do ci yam doto teye kurus te gis nga haydara mu ngi teye kurus mu ngi deglu te mu ngi saxambi su nekkul lolu kurus gi du wax kurus dalay tuddulo yalla waye bokul ci sharf tariikha gis nga dagge sa tuway joju ñun ñi woyé mutasawwif buñu ci dalé ci kaw ñu ci bokul ndax sunna la lele ma deg oustad bu len dal ne yire yu matul sayda ajmani ken musul gis photo bu mu solé yire buy dire ndax dadul sunna yire buy dire ko day lambal ak sobe motax yoonuti ne seeni yire bu mu yegg ci souf waye su yegge ci souf taxul nga am bakkar bokul ci sunna yi nga xamne kuko deful genn nga ci diina ji kon suñu toge di ci xulo te mana wax leneen jarna bayyi lele am na ko xamne talibé cheikh na ne day wat sikim du ko yar ndax soy ene sikim ñi am fuñu la dekkele kana gisoo len photo cheikhou tidiane sikim baangi dal ci deñ gi ndax modi sunna nit ko ñuul mo aado wul karaw gu bare te topoto karaw du ñepp ko man motax gi gis ñen ci mag ñi amuñu sikim waye du bañ ko yar kon nañu baye dal ci seen kaw ne borom sikim yu guddii julit du toñ morom julita mais ñom tamit buñu dal ci kaw cheikhou tidiane yow mu sol sa dal dem ci serigne bi nako dama bëgg jël tariqa yépp nak lay waxal waye dafa raw bima teunk nako dama bëgg jël tariqa cheikh yow mu xamul tariqa bi deglu cheikh num lay jox tour cheikh ahmed tidiane bokul ci dema del xey sama tor bokul ci dema jox khalisa yu xeye bokul ci so ñewé tok ci peggam nako tariqa bi la bëgg jël su na nexé ngeen bokku fa tay do farata mu tok ci suuf bala la ko jox da ngay nek julit ñaare ba yaay ciobare wu ñew jël ko ndax miseur la sa jabar da ngay nek talib cheikh am jabar du gëm tariqa wala du nek ci jaan du nek cheikh neena bëss boko forcé jox ko tariqa bi yow bokko ci man wa kana amiran biha talqina li kulli muslimin ata yaqina waji dal ko ne deug deug tidiane tay rek ben way wax na mako nama man nak jele guma ben tariqa way tidiane dal dama gis ni sen manako sen de amna lu me tek tane ñun duñu convaincre kenn na la kay bokku suñu way so xassa duggu nak dañ fexé ba doto genn ndax so genné am ko
ginaaw bi ñëwé na dama ko bëgg jël amna ku tok fele lokay jox may astaghfirullah salatu ala nabi la ilaha illallah ñom nangul nañ né diiné la sunna la waye xam ko li nangul moy dem ci nit jëliko té dem ci nit jëliko dafa sax ci sunna demal ci rimah bu cheikh alhadj umar al-futi néné jëli tariqa bi iznu la tuddu ci arab moy ndigal té ndigal ñaar la dafa am iznul am ñepp ko bok am iznul khas ñu yalla dimbalé ko mom ñi di japp sans jawara sayyidna ali mo tok ben bëss bëgg yalla japp ko mu def déplacement fekk sayyidna muhammad fu mu tok mu ñew yeer gis ne kenn neeku fa mu ñew neeku bim ko neye yeneenti bi fay ko mu doko dulli ala tariq aqrab tariq ila allah wa ashalha lil ibad dama bëgg nga tektal moy yoon bu gëna jégué ndax ñepp ci yalla lañu wara dé wa légui nak ku bëgg jëm dëkk dëkk yi dafa am yoon mais amna yoon yu gëna jégué ku jaar bara ya gëna jégué ku jaar transgambie sayyidna ali yeneenti bi ñu nopi deglu ko bam wax ba paré mu ne ko alayka bi mu daaw ba ci zikr ma ngi lay deug nga takko tuddu yalla amul lu gëna mëna gaawa yeggale ni ci yalla moy fo tok diko tuddu ndax nak so toge nan abdul aziz turu ki ngay wo day wone ni mom nga bëgg tass koku fekke degul na bës ni min nga ko ne diw fu mu toge sa tur lay tuddu mom dina def effort pour xamanté diw astuma la yalla mi nga xamné li ngay xalaat mu ngi takal ndax nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid sayyidna ali borom xam xam la nako me kullu nasi zakirun nako pourtant tuddi yalla nit ñepp ngay def mu nako wax nga deg ndax yoonte mo tok ci mbolo ne qulu la ilaha illa allah tuflihu wax len baat bi rek ngeen texe bobu yow ti jaar bi yaang ci yow ibadu bi yaang ci yow murid bi yaang ci catégorie go meuna bokk comme julit nga rek yaang ci bir ndigal wa am yi way bi sey na di jere tok yoonte da nga ko gëmal mu gëm yoonte bi ne la ilaha illa allah ñetti yo mom yoonte bi mu gëm lako adim lima wax wax ali wax ko ñetti yoon mu nako jogal dem sa yo xey def ko ñetti yoon sayyidna ali def ko motax mu am khasiya ci yoonenti bi am ko ci yalla bo xamne benen sahaba amuko dina la indil khasiya bi legi sayyidna bakkar yalla dogal sayyidna ali japp ci tariqa bi waxul ko ababakar waxul ko umar waxul ko usman waxul ko ali xam nga lutax moy du lu ñepp wara jot ndax secret la bimu ci nekké ba bëss ñew domam hasan sibti di sa ci sayyidna muhammad mo xey ñew nako bayyi li nga japp la soxla mu nako somo ko laaju don ma jox nako ndax njeriñu bayyi yeen nako domam mu jox ko hasan sibti fatu bako fa hasan diko doxal bay fatu jox ko hasan basri mu diko doxal bay fatu jox ko habibul adni mu diko doxal bay fatu jox ko daud atai mu diko doxal bay fatu jox ko ma'ruful karqi mu diko doxal bay fatu jox ko imam sirri mu diko doxal bay fatu jox ko imam junaydi borom naylul amani ne qunanun tasannama hal junaydu wa hizbuhu wa nazalu biha sharafan fuwaiqal arkadi si junaydu nak la tariqa yi ngay gis yepp tasaro motax silsila bo ba ci sayyidina muhammad kon digalani non kon mak yow ñu bokku legi bay nga nek ci kër gi du force nga dem serigne bi jox la tariqa bi waye man serigne bi neex ma lu nek doy ma ma dem nako jox mako kon nu mako jëlé té yow jëlé woko non la wone jël ga du ñepp la war waye ku ko xass jël nak war na la ndax nizel ay maté mu jox ko la ilaha illallah wër da complète legi nak ciow li moy lutax témiru astaghfirullah témiru la ilaha illallah témiru salatu ala nabi wazifa ñene astaghfirullah fani wër salatu ala nabi jurum fuku la ilaha illa la temer jawhara fuku ñaar man la lim bu ne alquran tuddu ñoo soy wazifa day wa astaghfirullah azima lasi ñaata 30 jëmmi 30 dafa ñew ci alquran wa wa'adna musa salasina laylatan bu salasina fani wer la mo de ne amal wazifatu bila inkari laha salasuna min istighfar nga tek ci salatu ala nabi lam jurum fuku pourquoi jurum fuku jëmmé juroom fukk alquran indi nako fa labisa fihim qamsi alfasanati
illa 50 aaman 50 gogu moy juroom fuk asamiru la modene wasalli salata fatihin 50 ala nabiyyi mujtaba yasin nga pere def la ilaha illallah temer temer alquran tudunako wa in yakun minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn sey ja sohna mi'atun gogu modene wa hal lilan mi'atan tahlila tahus jazaan mughniyan jalila nga pere tek ci jeuhara fukar ñaar ñu ngi neuy baba sunu baye ji tabarakallah fukar ñaari jeuhara yi alquran tuddu nako ak fami ma musa alim ba sas wa ba'athna minhum 12 naqiban 12 gogum mom ngay def ci jawharatul kamal maw dane su masnata 10 fi kamali taqra'u min jawharatil kamal hadmodu lim bo tuddu cheikh ci alquran lako jene legi nak mu dess waw legi ñetti témer mom ban jariñ la am ñetti témer yi ngay def ci wér de pap malik cheikh ci alquran lako jëlé laqad radiyallahu 'anil mu'minina iz yubay'unaka tahta shajara yalla ne wat na ne te deugël li may wax yalla gëreem na ñi ne ko ñan la gëreem mu ne julit ñe ñan mu ne ña doon jaayante ak sayyidina muhammad ci suufu garab ga ci modi hudaybiya cheikh na la boole ci sama talibé baatu radiya ba lakal ki muy 300 ra 200 la dodun 90 la ya 10 la muy 300 mom ngay def temer astaghfirullah temer salatu ala nabi temer la ilaha illallah motax bes bo wer da am nga ngeur man dek yalla ngana ma legi wazifa so ko le wer da ak wazifa sen lim 492 la moy 492 492 alquran la ben bat lako teunk wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnas ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun yalla na yonenti bi ñola jox alquran ñi nako waw yalla lo gis lu ne amna illa bu tax illa nga jox ni alquran lam la mu ne ko litubayyana linnas ngir la bu kay gi sogal ki ne lam 30 la ta 400 la nul 50 la ya 10 la nga bolé ko muy 492 mu japp werd ak wazif ma ngi gambi mu yaay gambi néna wax fo 492 wa mais 492 da na jang anglais ké sama prof bi may daw wa légui hadara bi duko indi ci tariikha bi limuk hadara ganga tuti jurne la so demé mohammed nazihi oustaz daf né ko hadara yow kenn gambi mom xamna ñu bari ñom kenn ay boko hadara ndax gis mbolo mo hadara problème la yow kenn soy hadara fexel mu mat jurne su matu lay jurne am wa hadara fofu nak dañ fa taxaw ben mbokk daf non ma so waxati tariika bi fum teunku ba bari dañ ñi waxal nu ñu kay defé ndax bari na ko jël tariika bi té manul wër de manul wazifa manako lu am solo la amna ñoo xamne dañoo jël ak wazifa bi di wër da kasse yow jappal na neko go talibé cheikh ndax ñom ñet ñoo nekkando ponk lenn lañ mayé ku moko lul jawhara cheikh na jëlal tariqa bi soy wër du astaghfirullah temer salatul fatiha temer bu wax nak salatu ala nabi ndax señ masum neena mom xamul ku gëna dof ku fi bayyi salatul fatiha ngir yakam ci jël salatu ala nabi bi ay sihati wa amma al afdal fa qul salatu fatihin qad fadalu la ilaha illa la tamir lol mom moy wer ngane man moko luma salatu fatihin ñu ne bu jël tariika bi dama jangé ko ba pare do nga ñew jël suko señ ci legi yakam ci talibe yu bare taxna ku ñew rek ñu jox la tariika wa te bala nga jox ni tariika bi war ko la tax moko ne jëwëra suna dede nga boole ko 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 jangal wala yow nga jangalal ko ko sa bop mais ñaka mokal jëwëra mënu la tay jël tariika soko jëlé soy wazifa astaghfirullah alazim allazi salatul fatiha 50
téme jëwhara ba doko jang man nga ko remplacer salat al fatiha ñaar fu way salat al fatiha soy wazifa mono ko remplacer salat ala nabi motax mo dene wa ghayru salat fatihi la yakfi min al wazifati bidun khuf te mono ñak wazifa amna ko xamne ñak moko jëwhara motax du wazifa te xamul na lool du ngant kon ñi boole ko ci hadaratul jumaa ci tariqa bi la bok muhammadu nasifi neene junne su manke amo hadara fa malik sude cheikh ibrahim ar-rayahi neene junne ak ñaar temer sude muhammadul ghali nga xamne moy serigne mam cheikh nuru foutiou di serigne seyd al-hadi malik nga xamne ñun sun silsila mom la mom daf ne junne ak juroom benni temer mawdene alfan li 600 wa taqra'u jama'atun min duni abin yaqra'u alfun faqat wa mi'atan tatba'ani lil alfi qawl ba'd bil imtiyan sohna maryam jere jef du sohna sina ka azima du sohna maryam nga yakol doomam ci daara ja ñaari doomam yep ñu ci daara ja kenn ki seigne babakar lako tuddé kon su ñewé ci tantu seigne babakar waccel yalla barkel sey bi ci barkel demal hadara bobu so jele junne yi nga xamne muhammadul hafiz mom la wax nga boole ko lim bi ma la wax ci sa wasifa ak werga te moy 492 day nek 1492 mo jappo aynan yashrabu biha ibadullah mota cheikh tidiane ku kay yab dang ko fek muy nalaw xam nga laye joju ni ngi ko firé innal abrara yashrabuna min kasin kana mizajuha kafura dog indi aynan yashrabu biha ibadullah yonenti bi bayyi inna labrara bu fofu nda xamne li ñakay am moy ñu baxna mu jël ñet yi nga xamne mo la war yow talib cheikh bi teunku ko ci xam nga lu meegi di aynan deek deek moy dex yashrabu dana nan biha ca dex ba ibadullah jamu yalla cheikh na boole ci sama njabot ndax ñoy werd di wazifa di hadar nga ne me ay bobu mëno ci dégé non man la continuer xam nga ay bu nekk ci kanamam yufuna bin nazri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira xam nga yufuna bin nazri mu tassal mu fasiruna dañ ci sayyidina ali la wacc ak wa kere ak ñu wax deug zahir bi ali la mo nisar ne xale bi suñu tene dina wor ñetti fan jaamako yalla xala ya tene mu wor ñetti fan yalla digg len aljana ci aya ba cheikhou tidiane mi nga xamne fami nané ak ñeefiri alquran fi ñi nané bokku ndax mo yor ciabi mbalkama wal khulfu fil masharibi han nuko cheikh tabayunul azwaqi wal masharibi nene nit yalla yu seen wuté moy seen mosine ndax ku ci nekk li nga nan rek mom ngay wax ku dem nak nan pan su dajé ko nan pot mu nuko gondi waye kay tankal gañe nak kan moko meuna gondi cheikhou tidiane ne yufuna bin nasri sayyidna ali la wacc te bul fatine sayyidna ali tariqati mom la soqe ko waxna la ko legi bul fatine sayyidna ali ñaari nit yalla yoonentibi déclarer ni ñu gëna mak ci adina mo len meñ abdul qadir jilani so topé silsilam mam hussein moy mamam hussein fatima moy yaayam mam fatima sayyidna muhammad moy baye حسين سيدنا علي موكو جور حسين جور عبد القادر جيلاني شيخ احمد تجاني شريف سو توبي سلسله سيدنا حسن مستكتي موي بابا سيدنا حسن سيدنا علي موكو جور كون لاي جا بالي سي كير سيدنا علي لا واتي واي دغلو نم كفيري نانا يوفو نبي نصر يوم دم سي سيرين بي جيل طريقه لي دي ورد سي اور دي وظيفه دي حضره ياو دال دغ دغ بوكو نغا سي نيغا خامني لا نيو نسر ماتال نانكو ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه يا الله دفنا ويطعمون ني لل الطعام نيام على حبه عندك بغ نيام با موتاخ سو ليكي بام ديس nga jox ko soxna fante mole do ci am tayaba wala tayaba je du bari ndax li nga bëgg li nga joxe bëggu ko ndesit la yalla na nak samay gaay moy ñuy joxe lu ñu bëgg xamati jane na at ta'ama 'inda ar-rijal huwa al-madad nena ta'am ci goor yalla yi soxna aw nena moy tebb serigne bo meuna jappute mu mat serigne
mo day tebbu njub ndax mo day tebbu ay leer ta day wal sa borom lenn lañ maye neena suñu la joxe leer yoy nga ñew ne dañ leen di sante wala sa papa ñew na da leen di sante serigne bi dañu nan la li ñu def dañ ko def ngir bëgg yalla waye la nuridu minkum jazaa'an wala shukura waaw legi ñan bobu ñan lañu kay jox ma deet yi cheikh amati jaar neena miskinan xam nga miskin wi ki rusal suñu fuqahaawi moy ko amul dara man la shay adam yeureum sol sa amul ko comme liñu tuddé miskin yalla ne so amé azaka jox ko ndax innamal fuqaraa'u lin innamas sadaqatu lil fuqaraa'i wal masaakin mais suñu indal mutasawwifin dañuy wax né al masaakin miskin moy ko amul serign bu ko yeggali ci yalla ko koy miskin ndax abubakar so jangé al qur'an khalifa bi yalla daf né am masafinatu fa kanat lil masakina ya'maluna fil bahri fa uridu an na'ibaha lutakh muné wara'uhum malikun yakhuzu kullu safinatin ghasba khadir dafa yegal musa ci gal bi ñi dem tuti mu ciat gal genn wal bi fele musa nako da nga bëgg la ba ñu ciat sen pass dafa jeex gaay bi leen yob wal ñi dem ba ci digi geej gi mu jël yeb wam toron do ko ci gal bi mu xat Musa nako da nga bëgg labar nit ñi mu nako dédé ba mu démé ba téer fa ñu wara takalé ko nako saku nabbi ko ko bi tabi li ma la tatli alayhi sabra mu nako tay la lay wax li nga déggutoon nako gal gi lutax ma xar ko moy dafa am bur bu nekk ci kenam gis nga wara gogu firiwul ginnaw am am lay fi ali jeri jafa ciowla ginnaw lay fi firiwul ginnaw way kanam lay fi dafa am bur bu nekk ci kanam gal gu téer ta amul ayib da kay nam ndax ngayene mom lu bax ci mom rek la jaar su gisé gal gi nak pegg bi tok du ko soxna mu ne ko lutax mu ne ko ñi ay miskin leen yo xamne dañuy liggéey ci geej gi ngir dundal seen jabot wa legi miskin ci fuqahaawi moy ko amul dara legi ko am gal ndax miskin nga miskin moy ko xamne yene bo sol amoko ki am 7 million dam jende ko gal di liggéey yalla ne ñi ay miskin leen do li jënti miskin nga cheikh amati jaar ne miskin moy yow talibé bi motax madad bi yaw lañu koy jox ndax ya soxla yalla te amogo ko amagul dara ci yalla koku ma miskina ñi ne ko yetti mu ne jirim su ne fuqaha wi moy ko papam faaku ta majeeragu su ne njana wi naw moy ko papam ak yaayam faatu te managul naw su ne mala yu am ñenti tank moy ko yaayam faatu ta feragul so demé ci risalatu abi zaid ci sharhu ba non la ko ta'rifé yaw na fekke fiqh rek nga jang te jango tasawuf do deggo man mais sune yatim sayna ali mon ya laysal yatimul ladhi qad mata waliduhu innal yatima yatimul ilmi wal adab ali ne ni jirim du ko ñak bay muhammad dafa ñak bay te mo gën ñep ñu ne ko kuy jirim mu ne moy ko xamne amul bayu ro adabani rabbi fa ahsana yalla su doon nit de na moy bayu ro ko sayyidina muhammad sahaba yeb sen bayu ruh moy sayyidna yeb jamu la lepp lo mom rek sa course gi sax sa alal la bok way est ce que course dañ ci genn azak ha kay kuy jaay course sa marché ba bes bu at mi maté day kalkin la mu jaay su maté mi sa mu genn ko azak waaw néna borom auto yi nak néna aziz ak mom waaw auto bi nga xamne day daw ngir waji di wut am am ko xamne day daw ngir yok alal jël alal di wubi compte dugal ko fa su dawe ba al sunu banan yeketti sunu carte tay damay bayyi ñepp jëli waxu sunu hikma ciéré la ci bind bañ ko waxé goor gi ciow li bare na ñi nga dajé bu ñu dajé nek mbolo yamu ci ñi yeketti sunu carte yamu ñeké défé ca jakka ja mo dañ ci wax lo xamné su ko nit ñi déggé kenn dootul téré jakk ñi ne ko sëri hadj malik mu ne premièrement hadith néna jaa fi sahih al bukhari an abi hurayra wa an abi sa'id al khudri radiyallahu anhuma annahuma shahida rasulullah sallallahu alayhi wa sallam قال لا قعد قوم يذكرون الله إلا حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة
wa dhakarahumullahu fi man 'indahu neena so demé ci sayyidul bukhari gis nga ginnaw alquran téré bu gëna wër ci ko suuf moy sayyidul bukhari so jangé mustalul hadith lo lañ dako hadith bi fa la ko mawla juké yëruntu ne so abu hurayra netali ak sayyidul khudri neena so féké nit ku tok mbolo mu tok di tuddu yalla neena yalla day yebal ay malaaka ñi ñew wër leen gis nga ni mbolo mi wëré taabu ci ya xamné ben espace bo jaar dugg do ko am non la malaika yi di sécuriser ñu tok di tuddu yalla matax ci bayit da malaikullahi la ziltum min alqurama haffat bi jam'ikum tuba liman habu neena du ci yam de yermande yalla da kay def muy malan mu jël malan gi sangé len ko yeen ñu tok di tuddu yalla neena du ci yam de ci ngeen tok nek mbolo diko bak yalla fa mu nek ci pim ba lay wax ak malaika yu ko wër nan ko abdul aziz mbay abdul aziz cisse oustad soxna yi khalifa bi tuddu mbolem ku fa tok na sédel len ni nga tok dima bak way suñ fa joggé luñ ma laaj ma jox len yeru ci yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ñu ko mawda ak lan mu ne benen hadith ci hadithu abi hurayra yi neena inna lillahi malaikatan sayyaratan fil ard yatlubuna majalis az-zikr fa iza ataw ala qaumin yazkuruna allaha jalasu فإذا قاموا عرجوا إلى ربهم فيقول الله تعالى وهو أعلم بهم يرجف من أين جئتم فيقولون جئنا من عند عبادك يسبحونك ويحمدونك ويهللونك ويمجدونك ويكبرونك ويستجيرونك من عذابك ويسألونك جنتك فيقول الله تعالى هل رأوا جنتي والنار فيقولون الله فيقول الله تعالى وكيف لو رأوهما فيقولون يرندو تي تنك نانا يالا امنا اي ملائكه يو خامي سين ميشيون سونو خيي موي داني دوخ تي سوف خامغا سين دوخ تي لان لا موي داني وور مولو مو خامي دانيو توك دي تودو يالا malaika yi suñu yexé gis ñi tuddu yalla néna dañuy ñew wa azalatuhum bi ajnihatihim ma baynahum wa bayna samaa'i dunya dañuy jël sen laaf yi keral leen lu ko dagge asaman ba fuñu tok benn mbugal wala musiba du joggé asaman di wacc moy premier protégé néna su nit ñi tuddé yalla muy wasifa wala muy hadara wala muy benen kureer dok yuñ mëna def malaika yi dañuy yéek dellu ci yalla suñu yéggé yalla na leen min ayna jittu ta fekk yalla mom xamna fu gaay joge mu ne len fan ngeen joge ñu ne ko ñin kat ñu ngi joge ci say jaam yi nga xamne dañoo fekk bay mor ñu tok ñu ngi lay sabbal ñu ngi lay magal ñoo ngi wax la ilaha illallah ñoo ngi wax allahu akbar way lu ci gëna soxal moy bañu démé bay tej ha kasse dañ wax ne yalla yalla ñu muccal ci safar yalla yalla ñu jox aljanna yalla na malaika ndax ñoom dañoo gis aljanna ndax ñoom dañoo gis safara malaika yi nako dede gisunu ko de waye dañoo bok ci ladina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salata wa bima razaqnahum yunfiqun yalla nako waaw ñoom gisunu aljanna ak numu nexe gisunu safara ak numu metti ñi gem ko ba dima muslimi bi dima ñaan bi waye yegal ne ñoom bis niki tay kuma laaj aljanna joxna la ko kuma ñaan safara mucci ci muccel na la ci waaw lool jegul sa yu xeye dem ci malaika nak ne ah nek ne yalla problème bi moy wa inna fihim rajulan marra bihim faqa'ada badare ba jël ngeen tarikha bi ok ne ko ñepp jël abdul aziz malaika ne yalla ñun mom jéggal nga leen jox nga leen aljana mais dafa am ben way bu doon romb gis talibé cheikh tok di wasifa wala di hadara jotaay ba neex ko mu tok xayna da am ku mi xaar ci mbolo ma wala da tok rek pour setan xam nga lu yalla wax wala ko qadar rafat humul qawm la yashqa fihim jalisu yalla ne koku tok sax te zikarul jegal nako ñu ne ko lutax mu ne mbolo lañ mo xamne ku tok ak ñom do te xewal cheikh indil ni xewal gogu ben way tok fele teewul dara xebal la li nga yore ba tax nga baye Cheikh Mal moy netali demal ci diwan ba hadith bi di ko fe ñi ne ko mawda akbar mu ne yonent mo waxat na wa iza maratum bi riyadil jannati fartam qalu wa ma riyadul janna qala halqu zikr
yoonte mo ne so len di dox ba fekk jardin wu aljana yi waye metti len tol bo xamne dañ ni ken mumul ko ku neex na dag lek neena nga rombu fa gis mango ju ñor nga xif ta sante mbay az nay def dag an riyadul jannan ñu nako waw yoonte bi lan moy riyadul jannan sahaba yi dañu bëgg mbax yoonte yalla muhammad na len moy hamu zikr lo lay tax xamu ti jam suñu toge di wasifa wala di hadra seri cheikh duñu def ay sak ndax yoonu du waxul sufufu zikri way def na hamu zikr te hamu moy lu amul koñ neena bi nga jere tani khabib bi ngay faato lo def tay nga delu ci sunna duñu nangu ku ñu nax ñu ne ko mawda hadith rek nga ñu fi limal ba legi alquran mune alquran mune fi buyuti nazina allah an turfa wa yuzkaru fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wan nasai rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa yaqafuna yawman tataqallabu fihi al qulubu wan absar nene azina nokay firi moy diglena kan mo digle mune allah yalla nak place bu mu tek allah rek la mu santane da beug ni jefe ko lan la digle an turfa fi buyuti jaar ak majru na mata dang ka fay tek yalla mo digle koñ bu ne ni tabax fa jaar dekk bu ne mu am juma lu yalla ko digle jallaay ja wa digi yalla juma yi suñ ko tabaxe ba pare mune wa yuskaru fi hasbuhu nañi tok ci jakkay yi comme sama neeg la waw neegu jambul kay waxtane fa la neex jambul len la soxla sama tu ngani astaghfirullah yalla da istaghfaru rabbukum innahu kana ghafara wa qarena allahumma salli ala nabiyyina inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi wa lizna amul sallu ni na salatul fatiha ni na sunna mana ñak deg alquran yalla sallu la wax waxul ben salat def na julli len wa legi ku la wax demal julli ci waxul la ñaata rak'a so deme na def yow na nga julli rek lu ci gëna tuti na man ñaar rak'a su la neexa def téméré rak'a comme yalla def na julli len su yenen ci bi yow sikha boko mané ba mais yonentu mo jël salatul fatiha jox ko cheikhou tidiane papa li bës ñew cheikh te fi salatul fatiha am ben tour bu ko ben way jox da ko tour bi so koy zikkar sa maqama day gëna yëkëti ko mbay yek nga tok di zikkar pour am taali cheikhou la ñu jox le tour nga lal sa sejada jënd say cioray xopo sa safar ñew tok rek tour di ngir xaaliss bokale yalla maw do ko wax di sama juroom ñet shirku yi daf ci bokku shirkul egrat xamoo bëss bo amé soxla di nafila ngir soxla ba julli ga bokale la mo tax ñi dañuy sonal way yegal ne dafa am ci bokale ñet yo xamne oustaz bokale maasiya la moy bakkar nga ci jëlé way du la genn ci diiné ta am no bakkar mom yalla mom mëna jéggelé façon mëna jéggelé go xamné tabarakallah cheikhou tidiane bala gis yoonent bi mo dal ñëpp ko dal tour bu né dajé nak mom nit yalla bu né tok te cheikh soko gisé fek joxo ko lo denc do contant da nga ko juddu wa fa bam dajé yoonent bi daf nga ko tek jox ko wer de wazifa hadara cheikh bin ko ko joxé musul def leneen lu dul ñet yoy mbolo mi ngeen di gis yeb dekk bo dem bo fa upp talibé ci ñet yi la faamé bës ñew mu bay fi salatul fatiha jël benen tour yeen ci allah muhammad moko fey ñu nako delu ci salatul fatiha fiha sa'adatu darain nako tour bi ngay jël di zikr pour mbolo wala bayra wala daraja wala alal salatul fatiha moko upp doole nga tok ci jakke je djulli ci yeren ci bi ñi ne bidaa ta yalla ne sallu alayhi ñun buñu ken nax nga joge sene la ilaha illallah yalla ne wu yuskaru fi hasmuhu am ko lu ci tek yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wan nasai usas lu ma ci gëna neex neene jakke ja may place ba mbolo ma fa nekk di tuddi yalla ñi ne am mu ne suba ñi ne ko akke mu ne am ko Cheikh Tidiane ñew jox talibi Cheikh bi werte bi nako yow kenn suba ngor jox ko wazifa nako na ngeen dajé waye nak wa waqtu hal masaa wa sabah jam'uhuma fa hasan ar-rabah wazifa mam su la nexé suba su la nexé ngor
mawda nak na su la nexé su su la nexé ngol way nga bolé len mo upp yu da yalla def ni bil khuduri wala sari ku abi ci man suba ngol da ngay wazifa wali gi ni yalla wax wax ji yimo wax moy tabax jak diko fa bak suba ngol diko fa sabal yalla def ni rijam la tulhiim usas tijaratu wala bay neena ñooñu bulle tijani la bulle buridi la bulle qadiri la bulle ibadui la ñu ne ko ñan la bur bi mu ne moy ño xamne tuddi yalla mo leen gënal jaay tuddi yalla mo leen gënal jant talib cheikh pir su tijé place am di jaay wala di def lu mëna def bës bu dé gene wasifa jot na muy suba wala muy ngor day délo bu ci wali gi ko man ko ko genn ci laay ji ma ci daal di kenn jëru ko degal laay joju bokku ni ci lim su ko di ko ñu ko wa goor gi dañu gis tamit nit ñu bari tabax ay jakk di téré ci jakk ya ku fa wazifa tabax ay juma di téré ci juma ya ku fa wazifa lo ci xam nga alquran len ton wa man nazlamu biman mana'a masajidallahi an yuskaru fiha ismuha yalla neena amul ku daqa ton ta inna allaha la yuhibbu inna allaha la yuhibbu dhalimin yalla na kuy ton duma la jox yu